أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رضوان الله عليهم mbokki internet yi suivre seen YouTube bi di Leral Plus TV seen mbokk Mouhamed Gueye moo ñëwaat ak yéen ci waxtaanu koor di leen nuyoo baat yu tedd yi nga xam ne mu làmboo jàmm yërmande ak barke di assalaamu aleykum wa rahmatullahi yal na ko yàlla dawal seeni jëmm yu tedd yi tabarakallahu ak seeni yëngatoog seeni dal ñëwaat ak yéen ci waxtaanu koor ginnaaw boo xamee ne waxoon ne lan may woor wala lan may koor ci baatu arab bi lan lay tekk waaye tamit sharia su ko waxee lan la ci jublu ñi ñëwaat ak yéen nag tabarakallahu ginnaaw buñ leen waxee tamit lenn ci ay ngëneelam ndax lii ngëneelam yëpp mënuñoo toog di ko wax waaye tabarakallahu dañ cey jël tuuti rek doyloo yi ci des mbokk yi ñëwaat ak yéen ci yeneeni tomb yu wuute nar ko waxtaane yéen tey ci suñu jotaay te mooy lu aju ci wàllu xikma maanaam li tax dëgg-dëgg wala bokk na yi nga xamante ne bokk na ci yu tax sharia wala boog suñu borom subhanahu wa taala yoonal ci ñun li nga xamante ne moom mooy koor loolu mooy xikma bi waaye ni ko noonu tamit xukumu bi te mooy atteem lan mooy attee koor waaye nekk noonu tamit subutiyatuhu ak saxuk weeru koor incha allahu tomb yooyu liñ bëgg a ñëw ndem nga xam te ni temps bi dana si xaj mbokk yi bokk na si tax suñu borom subhanahu wa taala yoonal suñun koor mooy lu ñu tuddee muxaalafatu nafs mooy wuutal suñu bakkan ginnaaw boo xamante ni xam ngeen ne suñu borom daf ñuy tënkal seytaane tabarakallahu nga xam ne du am benn yoon si ñun waaye nag suñu bakkan gi nag tabarakallahu ñun ñooy mën a wuuteeg ñoom te loolu nag dana yomb lool lu tax mu yomb ndax bakkan dafa nekk loo xam ne léegi gën a aay si moom dëgg mooy xiif ba tax na gis nga suñu mag ñu baax ña dañ daan boole loolu seen tarbiya mooy daan xiifal seen njaboot wala boog seeni taalibe ngir mën a am lu ñu bëgg si ñam tabarakallahu nga xam ne bakkan du la mën a sonal kon loolu bokk na ci xikmay koor ndax xiif bakkan boo xam ne dafa jaar ci xiif tabarakallahu lu bëri ci xeetu bànneex yi dégg nga du xelam du ci nekk moo tax mag ñi dañ daan wax ne lekk ba suur rek soxlaal sa bopp dong waaw lekk ba suur soxlaal sa bopp dong kon moo tax ñoom dañ naan yar seen bopp di yar seen njaboot ci tàmm di xiifal seen bopp seen bakkan kon loolu bokk na ci xikma yi tax suñ boroom farataal si ñun li nga xam ne mooy koor ndax dëkk di lekk di naan rek loolu baaxul ci ruux tabaarakallaa ndax leen lu nekk dafa am lu koy dundal sa jëmm ji lekk ak naan moo koy dundal waaye sa ruux moom tabaarakallaa ay anwaar moo koy dundal te anwaar yooyu nag mënoo ko recevoir toujours ci ay lekk ak ay naan déedéet moo tax kon koor lu am solo la moo tax sariha yoonal si ñun koor waaye ni ko noonu tamit fexe ba sellal suñuy jëmm yi ndax waxuma dara sax waaye wér gi nga xam ne moom la lay indil int bi doon wax ne na ngeen woor ndax ngeen wér woor leen ndax ngeen wér kon mbokk yi loolu lenn la ci tax suñu borom subhanahu wa taala daal di yoonal suñu koor bokk na ci tamit ci tomb yi ñu waxtaanee mooy xukumu ak atteem mooy weeru koor moom lan mooy atteem ndax léegi-léegi suñ la waxee julli nga ne julli de moom julli waxtu juróomi loolu farata la ñu la aj màkka na nga ne aj màkka farata la waaye léegi koor nag moom la mooy atteem koor ñun la moom it farata la comme ni nga xamante ni yooyu ne noonu la nekkee farata loolu luñ see tegtaloo dañ ko tegtaloo si alquran waaye nekku ne tamit ak sunna ak li nga xamante ne moom mooy ijma suñ demee si alquran daañ gis ne suñ borom waral na si ñun koor ne dégg nga fa man shahida minkum shahra falyasum képp koo xamante ne teeweeti na weeru koor na ko woor ndax bu njëkk ba nga xam ne suñu borom waral na suñu koor dañoo tànn loon benn si ñaar yi
ku mu neexaan bu njëkk nga woor su la neexee nga bàyyi woor daal di lele mooy génne ñam loolu nag ñu daawal ko ab diit suñu borom nag daal di folli loola daal di waxte nag léegi nag képp koo xamante ni teeweeti na weeru koor rek na ko woor su ko defee loolu nekk loo xam war na si bépp jullit tabarakallah mbokk yi tabarakallahu ba nga xamante ni nag folli neen loola ñi suñu borom nag léegi na ngeen woor nag bëccëg gi yëpp ba bàyyi guddi di jot waaye nag su guddi jotee nag suñu borom ñaareelu position bi mooy daganal neen bu njëkk ba ngay lekk di naan ci guddi gi waaye di sëy ak sa soxna ba ngay jullee gee soo jullee gee nag bu njëkk ba itamit soo xasaan julli gee araam na ngay lekkati wala ngay naanate wala ngay jotati ak sa soxna su ko defee loolu itam daf leen ko ab diit ba benn bés nag saaba yi léeg-léeg am ñoo xam te ne sax gaa dañ daan violer loi boobu daan joteeg seeni soxna waaye ba nga xamante ni loolu nag gaar na kii nga xam te nag moom mooy alfaruq kii tàqale dëgg ak caaxaan te mooy sidna Omar ibnu Xattaab radiallahu anhu si la kaaba nag daal di tojee suñu borom moo xam ne tabarakallah dis na si umma bi mu daal di nag commencé nag mu daal di koy wàññi na teggi ko nag ne léegi wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad min al xaytul aswad min al fajri léegi nag suñu borom nag daal di teggiwaat ay atte boobu ñëw si troisième bi nag bi nga xam ne ba léegi ni may continuer mooy nag léegi soo jantab xase soo mën nga lekk di naan di seeg sa soxna ba bàyyi leeraayu fajar gi di jaxasoog lëndëmu guddi gi te mooy fajar gi su ko defee tabarakallahu kon loolu atte boobu nag ba tey ba jëmmi tey jii nii waaye ba minute bii nga xam te ni moom laa mujjee waxe yow follee ko gut te dootul follee ko tabarakallahu kon mbokk yi loolu mooy saxu koor ak farataam si xeet wi tabarakallahu si alquran noonu nga koy gisee yi tamit si sunna te mooy soo jàngee xadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu nga xam ne siiw na lool mooy nu mu tudd sax mooy buneel islaamu ala xamsin ba muy waxee tabarakallahu wa sawmu ramadan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne tabaxee neen l'islam si juróomi ponk te mooy baatu seede yi shahadati an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah tabarakallahu waaye ni ko wa iqaami salaat wa itaay zaka ba ngay waxee wa sawmu ramadan woor weeru koor kon juróomi pili yi moom la l'islam am mooy ginnaaw baatu seede yi taxawal julli dégg nga woor weeru koor taxawal julli joxe asaka woor weeru koor mu nekk 4e position waaye juróomeel position mooy aju néegu yàlla ba dem nga xamante ni attan nga ko te mën ko kon loolu foofu la ñuy tegtaloo ne kon koor daal lu war la ci bépp jullit boo xamante ni dégg nga charte yi tax mu war la dajana ci yow tabaarakallaahu ñu ne kon war na ci yow ginnaaw boo xamante ni waxoon neen ne am na charte yi tax koor war la yooyu xanaa ñi jaaraat ci xëy na mën naa am ñi amoon beneen waxtaan buñ ko waxoon waaye yaakaar naa fii moom waxaguñ ko fi te mooy charte yi tax koor war la day fekk d'abord nga nekk jullit ñaareel ba mooy nga nekk koo xam ku gént nga majeur waaye ñetteel ba mooy nga nekk koo xam ne ko am xel nga waaye dégg nga juróomeel ba wala ñeenteel mooy nga nekk koo xam ko attan nga xam te ne attan nga woor wala nga dañ ci mboolem juróomeel ba mooy nga dañ ci mboolem yoo xam ne day gàllankoor ak woor nekk jigéen koo xam te ne amul benn règle wala amul benn ngisin tabarakallahu yooyu dañuy wax ne kon juróom yi su matee ci yow rek boobaa kon koor war na ci yow dana aju nag ñu daal di gën a leeral lu jëm ci wàllu mukallaf mooy ku majeur nag loolu dafa am nañ koy xàmmee bokk na sa nga gént sëy wala boo génnee mëniyu mooy sperme boobaa kon yooyu dañuy xamee ni kii kat majeur na wala boog mu daal di gis règle ci jigéen ga tabaarakallaahu dañuy xamee ne ba tey majeur na wala boog mu daal di sax karaw boo xam ne judduwaale wu ko tabaarakallaahu waxtu woo xamante ni doomu aadama am na karaw goo xamante ni judduwaale wu ko toon te xam nga ni karaw goy judduwaale moom bopp dong la leneen lu sa ganese nag ci xeetu karaw sa yaram nga xam ne ko ne mukallaf nga su yëpp amul nag nga am 18 ans ñu ne kon léegi nag mukallaf nga waaye su fekkee ne donte ni am nga ko te amagoo 18 ans boobaa kon jàppal ne ba tey it mukallaf nga am na ñu wax ne sax jigéen moom su amee 15 ans rek mukallaf na donte ne signes yi yëpp amagu ko tabaarakallaahu loolu am na ci yenn borom xam-xam yi yu ko wax
ala kulli xaalin loolu lu jara di bàyyi xel la bay na ñoo xam te majeur leen bu yàgg waaye di jàpp seen bopp ba tey ay xale leen te fekk na majeur leen bu yàgg kon léeg-léeg jigéen mën naa majeur sax te fekk 13 ans la am ndax su gisee règle rek léegi majeur na surtout si wàllu woowu su ko defee kon mbokk yi xam naa lu ñu tënkoon yëpp pour bëgg koo wax point yi ñu waxoon xam ngeen ne àgguñ fa ndax waxoon bëggoon nañ wax si wàllu taarix déggal si wàllu subutiyatu mooy saxu weeru koor mooy weeru koor moom naka la ñuy mën a jàppee ne kon léegi war nañu daal di koy ñu daal di koy woor wala weer bi sax na dégg nga si wàllu woor gaag wàllu woriga incha allah yooyu sooy toppee suñu waxtaan suñu beneen jotaay incha allahu taala ñu tàmbaleeg yow foofa incha allahu taala wax la li nga xam te ne moom la si borom xam-xam yi wax tabarakallahu ñu yemale foofu suñu kàddu tey di leen jégalu baax a baax a baax di ñaan yàlla nanguñu suñu koor waaye kàttal nañu ba nga xam ne daañu mën a joxe suñu farata ak suñu naafila tabarakallahu mu nanguñu ko sa na mu toll bañ ñu ko nangulee si ni ñu toll asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu